Il est né au Sénégal. Il est né au Sénégal. Il est né au Sénégal. Sénégal la juddoo. Sénégal la juddoo. Elle a grandi en Mauritanie. Elle a grandi en Mauritanie. Gànnaar wala Mauritanie la màgge. Elle a grandi en Mauritanie. Il dit qu'il a soif. Il dit qu'il a soif. Nee na dafa mar. Nee na dafa mar. Retourne au travail. Retourne au travail. Dellul ca liggéey ba. Tu ne peux pas le faire. Tu ne peux pas le faire. Mënoo ko def. Mënoo ko def. Tu ne peux pas le faire. Qui tousse. Qui tousse. Kan mooy sëqat. Qui tousse. Qui éternue. Qui éternue. Kan mooy tissooli. Kan mooy tisli. Tu bailles tout le temps. Tu bailles tout le temps. Yaa ngi ëbbali boobu ba léegi. Donc verbe bàyyee moom mooy ëbbali. J'ai sommeil. J'ai sommeil. Dama gëmmentu. Dama gëmmentu. J'ai sommeil. Tu ronfles chaque nuit. Tu ronfles chaque nuit. Yow dangay xarañ guddi gu jot. Tu ronfles chaque nuit. Il vomit. Il vomit. Dafay wàccu. Day wàccu. Le verbe vomir. Il vomit. Dafay wàccu. Ton nez saigne. Ton nez saigne. Sa bakkan bi moo ngi nàcc. Sa bakkan bi moo ngi nàcc. Wala sa bakkan bi moo ngi bori. Ne crache pas ici. Ne crache pas ici. Ne crache pas ici. Bul fi tifli. Bul fi tafli. Ne crache pas ici. Ne ferme pas les yeux. Ne ferme pas les yeux. Bul gëmmu. Bul gëmmu. Ne ferme pas les yeux. Tirer. Tirer. Xëccal. Xëccal. Wala ñoddil. Tirer. Pousser. Pousser. Buuxal. Buuxal. Wala jañal. Souris. Souris. Muñal. Ri. Ri. Reeta. Kon ngir am yeneen expression wala yeneen kàddu yu ni mel ñoo ngi lay ñaax nga daw wuti téere bii di français pour les locuteurs wolof français ngir ñi dégg wolof li ko tax a jóg mooy jàng français jaarale ko ci làkk wolof téere bi mi ngi noonu tollu ci 124 pages tollu ci ay 13 chapitres donc képp koo xam bëgg nga jàng français jaarale ko ci làkk wolof mën nga ko jëfandikoo incha allah dina la jàppale baax a baax ngir nga ñoŋal sam njàngum français. te ku ne xam ne jàng jaarale ko sa làkk bi nga nàmp boobaa ci lay gën a yombe ci lay gën a gaawee téere bi mi ngi noonu disponible na ci gox yu bari ci Sénégal yéen ñi nekkee Touba numéro yaa ngi noonu Dakar numéro yaa ngi noonu Louga Koki Mbour jàng français jaarale ko ci làkk wolof waaw mën na nekk képp koo xam dégg na wolof bëgg a jàng français mën na ko utiliser même kii bëgg a jàng wolof sax mën na jëfandikoo téere bi ku ci am mbokk wala ku déggul wolof wala xaritu tubaab wala ku mën di doon bëgg a jàng wolof tamit mën nga ko wutal téere bi dina ko jàppale ci njàngum wolof donc kon mën na nekk ab gindikuwaay ci ñëpp jàng français jaarale ko ci làkk wolof waaw mën na nekk français pour les locuteurs wolof français ngir ñi dégg wolof téere baa ngoog daw leen gaaw balaa jeex ndax copie limité na lool njëg li prix bi 5000 francs la junni kon loolu yomb na toll ci 124 pages